subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah subhanallah. ñi nga xam ne dafa jëmale ci ndaw sëriñ bi loolu dañu doon gën a kàddu di la ñaan yàlla na yàlla may nga xamante moo nekk nekk sa sax kon bismillah. الواقفين بين يديه المؤدبين العاملين بمقتضى الشريعة والدين والعارفين به معرفة المتقين أهل اليقين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وأفضل العالمين والعالمين الذي طبعت منه الأنوار والأسرار لأهل البصائر المستبصرين الذين أعرضوا عن الدنيا وأقبلوا على الآخرة العاملين بالقرآن المبين وسنة نبينا ومولانا محمد النبي الصادق الأمين وعلى آله الأكرمين وصحابته الهداة الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. حضرات السيدات والسادة، الشيخ والممثل لشيخ بكاي ابن شيخ البكاي ابن شيخ أبي محمد الخليفة العام للطريقة القادرية المختارية الكندية، أيها الشيوخ الأجلاء والسادة العلماء، السادة ممثل الطرق الصوفية والهيئات الإسلامية، أيها الشيخ الحاج الشيخ سيدي المختار خليفة أبيه شيخ أبو محمد شيخ أبي محمد الكندي، أيها الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنه لمن الصعب أن أعبر عن مدى سروري وانطباقي حين كلفت بإلقاء هذه المحاضرة نظرا لأهميتها ولمستواها الرفيع، لكن هذه الجبطة وهذا السرور تحفهما حيرة تجعلني أتساءل من أين أبدأ وكيف أخوض هذا البحر الخضم، غير أنني استعنت بالله وببركة الأجداد لإعداء هذه المهمة الدينية والاجتماعية في آن واحد. ويفسر ذلك عنوان هذا الموضوع تعاليم أو تربية الشيخ أبي محمد بايلو للإصلاح الخلقي لدى الشباب. نقول بوجه توقيع رفض إليهم ودبي جيولي يجيم تكتب ديو بدو مقالين لا وجوه نيغا خامني ñoy sunu rakki nga xam ne ñoo taxawal mbir mu am solo bi ko defee ñoom dañu koy càmbar seet ñu koy jëfandikoo gannaaw bi ko ci turu yàlla subhanahu wa taala di sant yàlla mi nga xam ne moo ubbi bunti xadaraam mu tedd ba ubbi ko pour ñi nga xam ne namoon nañu baa dugg te muy dëkk ci ñoom waaye jàppandal leen yoon bi ak condition ñu ànd ak ñoo xam ne ñoo leen di teg te yoon bi ngi leen di def seen kanam te ñooñu ñooy ahlu tamkiin ñooy ñi yàlla jox ba ñu mën a gindi seen bopp gindi leen ñeneen ñooñu ñooy al-aarifuuna billah ñoo xam yàlla rabbil alamin ñooñu ñooy ñi nga xam ni ñoo soxlawoo yàlla bàyyi lépp lu dul yàlla ñooñu ñooy ñi nga xam ni ñoo taxaw ci kanamu borom subhanahu wa taala waaye taxawaayu pour yar taxawaayu pour yar moom lañu taxaw ci borom subhanahu wa taala ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo li nga xam ne mooy sharia ak diin ak diine ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo xam dëgg xame ku nga xam ne moo ragal yàlla di julli di sëlmal ci ki nga xam ne moom la yàlla tànn bu gën a ko lu mu bind kooku nga xam ne leer yi day balle ci moom ak mbóoti waaye ñeer képp koo xam ne am basir ñi nga xam ne dañoo dund àdduna jublu ci àllaaxira te jëfe alquran kooku ñu ngi ci moom mooy sayyidina Muhammad alayhi salaam yàlla ko yàlla defal jàmm ak mucc defal
bépp nit koo xam ne rek jéem ngaa jaar ca yoon te yàlla na yàlla boole gannaaw loolu mbokk yi bi ma nuyoo ñi nga xam ne wala ki nga xam ni moo fi teewal Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh al Bekkaay di xalifatul aam tariqa al qaadiriya bi nga xam ne moom la ñuy dàkkantele muxtaariya di ko dàkkantele Bekkaay di ko dàkkantele kuntiya di ko nuyu bu baax moom xalifa bi di ko ñaanal yàlla defal ko wér te toogaay bi yàgg lool ànd ak barke ci barke Seydina Muhammad alayhi salaam gannaaw bi may nuyu ñi nga xam ni ñoom lañu woowoon ñu ñu wéttali di borom xam-xam yi ak jàngalekat yi ak ñi nga xam ne ñoo ñu wóobu seeni kilifa moo xam ay tariqa la yor wala ay association islamique waaye di nuyu mbooloo mi yëpp waaye di jagleel yoo alxaaji Cheikh Sidil Muxtaar mi tooge tey xalifa way juróom bu tedd ba Cheikh Abou Mouhamad Baye di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu dama wax ni jafe na ci man lool ma wax ci seen kanam keroog ba ñu ma wooyee ni ma dégg nañu la waxtaan wi tey mbégte ba ma ca am ak na mu sogee ci sama xol mbégte moo xam ni bu doon ni fecc kat laa woon dama ne ko kon doon naa fecc lu war a noonu ndax am lu solo boo xam ni thème bi am na mu solo waaye jëmm ja nga xam ni ca lay sotteeku fa mu toll woon ci askanu Fuuta toll ko ci diine ji toll ko ci borom waaye mbégte loolu ak jaaxle ànd naa ko jaaxle gi mooy fan laay tàmbale ak naka laay def ba xuus géej yi nga xam ni kenn xamul buuruwaayam ak ndoxam fa mu yem ak la ne dégg ci ay gaañal ak njëriñ kon ñaari mbir mbégte ak jaaxle waaye dama wax ni dimbandikoo naa yàlla subhanahu wa taala ci xuus géej waaye dimbandikoo naa it barke maam yi ak boole seen nit ñu baax ña ci ñu jàpp ci sama loxo ba ma xuus géej gi ba su ma àggee cee tefes bi ngeen ñëpp ngeen di ma jërëjëf ak yàlla thème bi ñu tànn mooy njàngale wala yar koo xam ni bàyyiwu Muhammad doon na nga yar njaboot bi pour nag defaraat li nga xam ne mooy jikko yi ndax jeng bu mu jeng ma wax ni day bàyyiwu ni mën nañ ko jàppee muy koo xam bu ñu xamee ni mu ngi gane àdduna maanaam dundam yàlla ko tënk ci kaw suuf ci diggante 1914 ba 2006 ma wax ni bàyyi booy xool continuité la imtidaad continuité la ci école Fouti bi nga xam ni dafa tënku ci ñaari jëm muy Cheikh al Bounama ak Cheikh al Muxtaar Fouti seen jàngale yooyu moom la bàyyi mu yoroon di ko jàllale te réeramu leen ni bàyyi Muhammad mooy caamu Cheikh Abou Mouhamad mi sañ ci Njaasaan waaye bàyyi yàlla na ko yàlla la ban jàpp chance bi mu am mooy dafa yàlla ko tàggatal walla ko baaxee mu gimmee ci wàllu tarbiya ci wàllu maana ci roon ay magam yu baax mu bokk ca Cheikh Sidi Lamine Buub bokk ca Alxaaji Muhammad bokk ca Cheikh Abdourahmane Buub bokk ca Cheikh Sidi Yaxya ñi ñëpp nekkoon ay magam te du wax ni ñëw ñëpp tarbiya wu
te ahlu tasawuf dañuy wax naan man lam tuhadibhu aaraau rijaali walam turdihu albaanaha falyar'a fi lxumuri dañuy képp koo xam ni maanaam xalaati nit ñu baax ak seeni jàngat formé wuñu la defaruñu la nàmpoo yi ci seen meew yu sell yooyu te meew yi mooy tarbiya la mooy jàngale mooy xalaat yi mooy barke Cheikh Sultan moo ko bay jibi nee na ku yàlla nattoo ba jaaro ci loxoy ñooña nàmpoo ci seen soow moom nee na kooku day bu ko yeboo dem ci ngeen ci mbaam ya nekk fay sàmm ba wax ni bàyyi bu nekk yàlla baaxee na ko mu jaar ci loxoy mag ñooña nàmp ca la mu war a nàmp jël fa la mu war a jël moo tax mu nekkoon koo xam ni ta'assara bi taalimi cheikh al mashayikh maanaam jàngaleem Cheikh Sidi Muxtaar loolu boo déggee cheikh al mashayikh mooy Cheikh Sidi Muxtaar maanaam sëriñu sëriñ njàngaleem dafa am influence maanaam dafa am jeexital ci Baay Muhammad radiyallahu taala anhu li koy fësal moo di ni képp ku xam Baay bu ak loo ndawe ndawe moo xam kunte nga sant wala weneen sant moo xam ci tariqa bi nga bokk wala bokkoo ñu moo xam jullit la wala sax doo jullit waaye doomi aadama te nga mii noonu jëmm ji may wax xam nga ni njàngaleem Cheikh Sidi Muxtaar tax na ba mu jëlee ci moom yii may bëgg a wax kaana saxiyyan nafs maanaam bu tabe woon nañ ci bakkenam tabeeg bakken nag moom rek doy na waxtaan buñ ci duggoon te dana ñëw ci kanam ci wax Cheikh Sidi Muxtaar bu ñu ko wax lu mayee saxiyyan nafs ku tabe woon bakken nag xam nga sa bakken bu tabee sa jëm ak sa alal lépp ay yem ci kanamu borom maanaam sa jëm doo ko gis mukk ci kanamu yàlla sa alal it doo ko gis ci kanamu yàlla moo tax yàlla di wax ci alquran ni inna allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yàlla ni ku bëgg a àjjana ñaar nga may jox ma jox la ko jox ma sa jëm jox ma sa alal bàyyi bu tabe woon dañ ci jëmmam sa xiyam ak ci alal karima tab maanaam ko amul jikko ju tedd la jikkoy sang jikkoy nit ku baax ak noo mën a toll boo fa ñëwee doo xam bàyyi boo xaal bu mu nekk ndax nit rek léeg-léeg jamono am lu mel ci moom soppeeku waaye doo ko gis ci bàyyi bi tam moom maanaam jikkoom saa yu ñëwee la fa fekk bàyyi boo nga tuddee bu ñëwee mu ko koy fekkaat balaa ngay gën a am ndamit nga ànd ak gan bay ñëw di ko nga présenté dina nag jiite yoo xam ni da ngay gën a yëkkatiku ca kanamu gan nga ànd moom kooku ñëpp seede nañ ko ndax lii muy wax rek lu ay mbind yu ñu for waaye dañ ko dund ak moom moo tax ñu mën ko jawaatal kaf ku mënoon a joxe la alay si waaye bu mën naa joxe gaawal ko jawaatal kaf ku mënoon joxe bi bës nañ am waat bu mu am joxe boo ñëwee rek mu ne amul ana am wala mu mën ko di làmp poos bokk la ne la am maanaa ya nga xam dana koy jox te kenn du fekk mu waasiyan li saa'iri naas siyaman ihwaan wa jiiraan maanaam boo jaaxle woon nag mu daan dëbbal daf lay dëbbal ak yow boo mën a wax moo xam dëgg la wala doo dëgg moo xam da ngaa ne tukki wala da nga teew mu mel ni bàyyi moom la waajal na wax ci mbay bi may bëgg a wax يعطي المريدين من العطايا أكثر ما جاءوا من الهدايا. نبغي نقول يوم هذه يوم كارل ماركو لكن ما كارل كيسا سكوتا كيسا سلام يوم كارل سوسي يوم هذه ممكن أن يقرأ هذه يقول لا يقول لا شيء ترى لولا إن
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñi nga xam ne ñooy am daal ba dara ci dugg ci wilaaya bu kawee léegi yàlla ñooñu nga xam ne def na leen ay sax ci wàllu wilaaya ne lanu am dara ñu amuñu ko def ci julli yu bari wala koor yu bari déedéet ñu ne Muhammad ci lan lañ ko amee mu ni bi sa xaw a puus ci tabel bakkan seen bakkan dañu rey jox ko yàlla woon ko su seen umma tey dañu daan laay bi nga xam ne ñooy xeex te ak diinu nasiha te di dee diine laay la ku nekk nga tàggat sa morom nga dimbali loolu mooy nii bàyyi loolu ñu xamoon moo tax am na ngeen ko Mas'ud radiyallahu taala anhu bi ñu ko laajee ni ko man huwa al-aaqil man ki muus mooy kan mooy ki nga xam ne mooy yow Abdoulaye ibn Mas'ud dafa wax ni ki muus dëgg mooy ki jël alal denc ko boo xam ne man du ba alal sàcc du ba alal boo jëlee sa alal def ko boo xam ne man mënu ba alal sàcc yi mënu ba alal ne ne kooku muus foofu mooy fan mbokk yi mooy fan max du ba sàcc bi ma sàcc kon loo am ci jëlal sa bàtte bàyyi bi ko na war a mu nekk ni bu baax dañuy ñëw ci góor bu baax bu nekkoon fii ci waaw muy Cheikh Mouhamadou Mansour di tànkante borom daara bu ñëwee ci moom rek dañuy xam nga koy bàyyi wala yàlla ci si dëkk bi di waxtaan bi bàyyi la génnee àdduna ci 2006 dafa toog ci waaw jël xalima këyit kon Cheikh Mouhamadou Mansour def li ñuy wax marsiya maanaam tiislu ak wone tiislu ci ay wone ma ngay wax naan yaa naahiyina xajina sifaat xibra zaman wa saaxiba alxalawaat cheikh bu naayika jubwatan mutamarrisan bi tilaawati alquran binnamaati ne yow ñu ngi tàggat yow ñu ngi tàggat ki nga xam ne ñëpp gënoon nañ ci kaw yow ñu ngi tàggat ki nga xam ne moo doon fuural jamono ji yow ki nga xam ne ñu ngi tàggat ki nga xam ne moo doon waroon xalawaale moo doon yëkkal ko moom yow ñu ngi tàggat ko moo ñëw cheikh bu tàggat ko tabe si maanaam su koy wax mu ni tàggat ko tabe tàggat koo xam ne bu maîtrise woon alquran la cheikh nga xam ne loolu alquran bàyyi bu yàlla mayoon moom dafa ko moom ne woon lu génnal dana ko tudd waaye nag bind na amaati loolu la jëlee bind na amaati maanaam bu jàngal dara boobu du bloqué ndax neex bu muy neex ak la loolu mag yi man Moustapha yow moom jëf bu benn waaye dara lu solo dañu dal ci xam na moo xëy na ko boobu yàlla seede ci wala boobu waaye bu ñu ma sëñ yàlla ma ne ko ci wala bi ba kase ba wala alquran ko ci doy ndax yàlla dañ ko sabu yow ko nga waaye mooy xaw ko ko te loolu liggéey xëy na jox lu ko sax wala سيد الرسول هل لا نعيد المساجد والمدارس هل لا نعيد الزهد والسجدات مدير يوري بويتاك بولي ما تتاك بدوي jadi nien bagi tak kiri bagi tak kedai bagi tak kiri dengan mulut bagi tak kiri dengan
noonu la koy jàppale nasaru sulaal safaawatu wa tuqa wala wutu fi ko baax a liggéey ndax bàyyi fi mu bokk ne mu bokk ci askan woo xam ne lu leen xam mooy seetal li nga teg seen borom li ñu leen xam mooy ragal yàlla li ñu leen xam mooy jokkoo bopp li ñu leen xam mooy jaamu yàlla te bàyyi ko wala sa
ba lu la nekk teg wala loolu mooy noonu sax mi ne noonu sax ci la marché nga fexe nit bëgg lu gis loolu la ñu jël xool ma di gis bi ci des dina raxaba di ila suuf da ngay fekk tàllal bi ci tëj yëpp ci àdduna xëy na borom bi ak borom bi da fexe ba mu woon àdduna dara xam nga àdduna dara mooy la mooy nga xam ne loolu yaa tax ko baax man ngaa wuute waaye la ko di wut bu mu tax sa fàtte sa borom boo ko demee loolu wut di ko seet waaye soo ko amee di ko dugal ko seet bi ne sëf di la sa sànni tam muy juróom-benn den tàll yi sëriñ bi day benn tàll yi nekk ko nay bu fexe ko mu tabee ci bakkan kon naan sax tabu bakkan bu sa bakkan tabee rek dana la neex yàlla jël na sa marchandise te la mu jëlee ko nekk moom lii mooy jikkoy sant mooy jikkoy sëriñ dëgg am sa sa dafay war a fekk taal yooyu mu ñëw jëpp lu ñu moom mu nangu ko yàlla yow naa ñu ne yàlla ni ko doy naa la da nga wax ni ko d'accord nangu naa la loolu mooy yow ci jàlle yàlla toog sa borom bu ñu su ko defee da ngay dundee moom dañuy dundal moom di ko tere di ko wan yoon am ci moom yéen ma jël bu ko defee ci turam bii ñu tax bi yéen la waaye dañuy wala nga yar ko ndey na ko yare doom su si noonu la yare taw bàyyi bu am yërmande bàyyi bu am xel bàyyi bu am ñeewe na ko yare doom ak seen noonu la yare taw doo jël alal ak ay yitte woo déedéet mais dañ koy jël nga ko waaye di ko tarafee di ko éduquer di ko yar parce que Cheikh Mouhamad ibn Cheikh Mouhamad dafa wax ni taal addiya ji la yàlla jox yàlla nag du mën a jox dafa war a sell yàlla bu leen ci addiya ji mën a jox addiya ji yëpp ko yàlla waaye téye bu téye bu sell yàlla moo tax su dëgg-dëgg ci himma lay yàgg taal himma yàlla himma mooy la su ko defee yi may bëgg a wax dafa nekk ci sëriñ maanaam dafa nekk koo xam ne dafay garder yi secret taal bi taal bi day lay secret ci sëriñ bi la di woo ñu wax la ko moo tax ñuy wax naan suur akara fuhul asasa tëddikaay baax mooy bàmmeel bu wóor ndax taal bi doom la mu fi ci bàyyi la koy jël mais lu mu jaaxle woon bu ko jaaxle woon mooy wax bu la ko waxee amoo droit nga génn fekk ko waa benn di ko wax tey ñu ko yàlla te dana wóor ci sa diggante di ko waaye lu naa ko di ko jógee ku mu sax ci moom sa xel moo tax système moo da nekk mu sukara maanaam noppalu kay boo ne ni comme hôtel 5 étoiles boo mu duggee da ngay ni am biir c'est boo duggee ci néegu loolu la mel yëg biir xel mu dal tranquille sëriñ dafa nekkee ci saa maanaam magasin taal man ca wéeru waaye la war a nekk kër fu xóot xóot nga xam ne nit ki fu mu duggee jàngale ma taxaw sëriñ noonu la mu fekk jaxal boobu xaw bi yëpp boobu ay dafa nekk koo xam ne dañ encouragé saa yu da koy may fit da koy may doole da koy may doole su ko defee saxal ko ne ci yoon boo xam ne ci yoon boo xam ne dafa koy def nit koo xam ne yu xaqirullah moom si yu xaqirullah am na ay day bëgg yàlla taalibe yi ba tëral taalibe yi bëgg yàlla bu jël taalibe yi day bëgg sa sono ko ñu bëgg
gëm te yàlla wax ci ay yu ba mu ngi continué mu doon bu ma wax te bi yow jëf yàlla dafa wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxal jullit yi su bëggee yàlla nañ la topp kon de lu bëgg ak yàlla toppal si seen bopp waaye seen bopp ah ñu ko yooyu ñu ko kon yàlla ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jullit yi suñu bëggee ak si man yàlla ñu yàlla seen biir noonu ñu nuyu Maam Cheikh Mbacké ay kon assis dafay fexe ba taalibe bi bëgg yàlla fexe ba yàlla yi bëgg taalibe bi te wala ay wax ni ak Cheikh ñu ngi la sëriñ dafa ko ci soxla yàlla liggéey ci ëttu yàlla mooy fexe ba jaay yàlla yi jubóog yàlla loolu pour mu am il faut mu teglee ci tarbiya boo xam tarbiya zahiri ak baatini zahiri mooy yar nañ ci wàllu comportement ci wàllu waxin ci wàllu jëf ci wàllu toogin ba ci doxin ibaadullah alladina yamshuna ala al-ardi hawnan wa ida xaatabahum jaahilun qaalu salaam fexe bay bokk loolu la muy indi su amee ñu mën a dugg ci kuréelu ulaa'ika alladina hada Allahu fa bi hudaahum muqtadi yàlla ne ma sama gaa yi man maa leen baaxee ba tegal ci yoon jub soo bëggee jub yooyu da ngay fexe ànd ak ñoom Abdullah ibn Abbas sesuatu yang baik salam ibu ayu juga saya namanya wah karena dari wanita wisi orang loh di itu ayah yang lagi waktu akmelokan muni nyaki itu mungkin tiada من ذكره الله رؤيته ببه وزاده في عملكم منطقه بيان وذكركم بالآخر عمل يجيكم يجيكم نجد كو خامي saya di secara dia sesungguhnya nit koo xam ni su waxtaanee ak yow nga doon nekk ci jëlee ca xam-xam dina ko sëñ ko jàpp waaye jëm doo xam ni su jëfee fàtte dina la laaj ñetti melokaan yàlla ki lay fàtte yàlla di yokk sa xam-xam dina fàtte ne alaaj kooku mooy sa si jëm ñu koy ci waxtaanee ñett yi seere ne moo nekk moom ci wàllu li nga xam ne mooy waxtaan alxuraan li nga waxtaan
sëñ bi nag sa xol lay dundal moom lay dundal te xol boobu mooy liggéey yàlla subhanahu wa taala moom la yàlla soxla te xol boobu mooy li nga xam mooy nga nekk nit nekk exemple moom la yàlla la waxoon ni su baaxee rek di baax su saxoo di sax kon at-tarbiya ayyuha al-ikhwa ibaara an tadrij saalih bi manhaj as-suluk bu mel ni kon tarbiya maanaam bu koy yëngu bu ko tekkee ci yoon da ngay jaar ay étape mais étape yooyu dañuy xasee xaal wala wax ku ñu naan xaal la waane ak waxoo war nga def ci say loxo su ko defee sëñ bi bu fekkee ne sëñ bu mag day lii ko bàyyi mooy taal yi nga war a xon dañ koy xon mais loo koy xon du ndox ak ceeb dañ koy xon ay mbuur ak i xikam ak i leer waaye li nga xon boo ko koy xon dafa am stratégie dafa am koy def du ñëw ci misaal xale la soo ko bu jël woon kenn di jox yàq nga sa ceeb bu ko ñu fa xale ndax nit ki dem ba am xaaral la mu dund bopp la ba muy naan nit ki dem ba fekk la bopp la ba mu dund ba muy soog ñu kon bu mel ni sa sëñ bi war a xaar nit ñi balaa mu leen ñoom wala yàlla dafa am kuuru rabbaani kuuru rabbaani ibn Abbas rabbaani ay yurabbuna an-naas bi sigaari al-ilmi qabla kibaarihi nit ki dañ koy yar par étape jaar ci lu ndaw bu ñëw ci lu mag من وهذا قال الشيخ محمد بن يفهم التربية الأمر الذي أمكنه من أن يسلك بالتدريب ويربيه بالنوعين الرسول المتعارف الرسول من يستيقظ به التربية السورية وتحكم الكتاب يلا ما يحكي الكتاب نحن أمنيان كفصل تربية كثيرا خاصة بوي ميلي سوسيالي يعني وتربية المقال وتربية الحال تربية المقال تربية الحال تربية المقال معناه يبني كلامه بنت المويه في أي بول يكون على وجهه كحال وتحريك عبادة الله من لم يكن أقوالنا ترجعه فذلك أحسن من أن نتبعه léegi koo xam ne suñuy wax doomu naa jubal Aliou Boyo nee na su boobaa suñuy dënn la leen di bagaar maanaam xaar dañ la yàlla waaye kan la ci yàlla ci maanaam kan ngay mën a yàlla ci sa laaj yi mooy koo xam ne nàmp na ci wéer ngay baax ndax dañu wax ci wax ci boppam wax ci boppam mooy dundal nit ki dégg buy dégg wax dafay dundal waaye wax yooyu koy dundal dundu maanaa lay doon du dundu yàlla buy jëm yuy nen bi jëm ko ba nga xam moo tax li nga xam mooy yaram bi li koy dundal mooy aw ñam kon bu fekkee ne sës bi nekk na sës bi léegi jamono day xam bu muy tànn da muy jox tànn seen bopp bu àggee ci moom du am jaaxle ba tey daal di sàkk laa waxoon ni xaadiru naas bi ma yarhamuun ci beneen at yi xaadiru naas ala ajri qawlihi bu ngeen waxal nit ñi ngeen natt seen biir foofu yam yoo xam ne loolu natt leen seen xel fa xel na yam nga waxoon ci kaadal ko kon loolu mooy li nga xam ne mooy yàlla ndax dañoo wax ni seen dëgg-dëgg dafa
dafay ci yàlla ba wax ni kaana Cheikh Mouhamad Zahir bi taalim madrasa taalim munir fi tarbiya naa ko mun naa mooy ci école Cheikh Moustapha ji moo taxoon ñu feeñ moom ci lu bare bare ci li mu daan sonne ci yar taalibe yi njaboot di leen yar ci ñu jàmm yàlla bëgg yàlla mooy li nga xam ne mooy xew ci jamono yi daw li nga xam ne mooy adduna bi wuti seen borom daw ko daw yoo xam ne duñ ko bàyyi ndax faaw nga liggéey faaw nga dund waaye nga sell liggéey ba sell dund loolu dafa daan def yëpp teg ci seen bët mu daan woo taalibe yi di leen jëme ci yàlla subhanahu wa taala ci ñuy joxe seen àll joxe seen jëm loolu yi ñu roy ko ca mag yu baax ni nga xam ne ñoo ko doon woon kon boo xoolee lii da ngay gis ni li ñu bëgg a wax rek mooy bàyyi mën ay maanaam méthode bi nga xam ne woon ci suñu tàggatoo ci almadrasa sunniya fa la jaar daan tettee njaboot gi rek di leen jëme ci li nga xam ne mooy dëgg-dëgg ak tariqatul xaadir te tariqa xaadir bu dara maanaam wut lu baax jubóo sa jubóo yi sama kaw yi doomu aadama yi nga nekk kaw suuf moo tax bàyyi Cheikh bu Mouhamad radiyallahu taala anhu di wax naan mu ngi gën a am àndale wala si sa bi nga xam ne lay wala mooy yéen a wala wala ibada rabbil xalq na nga jaamu yàlla waaye ci biir jaamu yàlla fexe nga yemale nit bul bi naan kenn jàppal ñëpp jaamu yàlla foo gis gën jàppal ni bu baax foo gis jàppal ni wala lu ci mu baax loolu mooy tarbiya nga xam ne moom la Cheikh bu wax waaye boo dajee rek koo xam ne yu jëf nga ngay doon loolu kenn du ñam lu la way lu baax beneen la bokk na nag ñàkk fay fexe sax ci si ñi ak sa personnel waaye dafa ba di jéggale naka la la sa sa daan def wala la ko ne tay ñu ko sa wala ko xale ak i dox malaaka nga feeñ ko ñu ko yàlla ne soo bëggee ñaari waxtaan ci tay man ma doo gi no fay bi yow Allah fi do fi do yàlla baale na ñoo xam te mën naa am ni ëllëg seen digg yi kuy ko ne jaamu na ci loolu day am kon loolu mooy ak man la sa dund yi ak taali yi ñu am loolu mooy kay ñu ngi lay ñu wax ko yi am na ñeneen ñu waaw ko jëlee dañuy daal di tëgg suñu wax foofu di delloo ci yàlla subhanahu wa taala di gërëm yàlla subhanahu wa taala di ñaanal way daw yi Mouhamad Bachir moom di jéego moom ci dëkk Mouhamad Yassa yàlla na yàlla boole ak moom Cheikh Mouhamad moom Cheikh Mouhamad Cheikh Abdoulaye di ak si Mouhamad Yassa defal ko soxna ko daal di moom Mouhamad defal ko boole ci way daw yi ñu bi des ci lu baax waaw yi ñooñu dem ba ci ànd di passé rek ñoo ci li soxna nag ba ci jaasa jël la nga soxna tey ànd di dellu ci suñu ngi ngi ci jaasa ñu ne kan ko di ñu bàyyi xel loolu dañu gën a góorgóorlu dañu yàlla na jëgal ko ko asal daawa alhamdulillah salaamaaleykum jërëjëf